tribunal bu Dakar ñoo ngi jëm tribunal bu Dakar di fàttali am na quelques échauffourées yu am ci diggante bi fële nga xamante ni moo di juste à l'entrée de Mermoz président ñëw waroon a romb et je rappelle que ay véhicules yu bokk ci convoi bi ñëw encastré wu ci président génn moo ni tant que véhicule yooyu génnuñu ci son convoi parce que wóorul il ne bouge pas mais ñu noonu yéen a ngi seen ci ginnaaw des véhicules de la BIP des véhicules du GIGN des véhicules de la gendarmerie nationale ku ñu romb tu te mets en branle nga topp ñu mais ñu noonu nul ne peut contre la volonté divine seul l'agenda de Dieu compte Mamadou Dia jàngal nañu ko ci baatu alxuraan yi mu doon récité mais ñu noonu mooy suñu viatique li ñu war a def diñ koy def leneen li yàlla def moom la agenda wu yàlla kenn du xëccoog moom te yàlla a créé Ousmane Sonko yàlla ko def ci xol yi leneen lu mënti am mooma on est là gëmm nañ fi nga xamante ni moo di fi tolloog ak Pierre Goudiaby Atepa on avance la place bienvenue à Dakar ñoo ngi dugg nañ ci corniche bi le convoi du président Ousmane Sonko mi ngi avancé destination comme ni ma ko waxee tout à l'heure le palais de la justice de Dakar ñoo ngi jëm palais bu justice bu Dakar président Ousmane Sonko en procès tey ak li nga xamante ne nit ñaa ngi noonu di génn Sonko kenn mun ci dara mbiru yàlla la agenda wu yàlla la et on avance et on avance et on avance comme ni ngeen ko gisee ci kanam li ko topp ci média ñu naataangoo yaa ngi noonu suñu naataangoo yaa ngi noonu mais ngi noonu la presse nationale et internationale a aujourd'hui les yeux rivés sur ce qui se passe ici à Dakar ici sur cette corniche gis nga gars yaa ngi klaxonné président Sonko usagers de la route yi ñoo ngi klaxonné président Ousmane Sonko je rappelle que le président Ousmane Sonko qui répond aujourd'hui à la convocation de la justice dans le cadre du procès dit de Prodac, un procès qui devrait viser le détournement de 29 milliards, à l'occurrence du Prodac. Le président Ousmane Sonko est sorti aujourd'hui tout naturellement pour aller répondre à cette convocation. L'audience est prévue à partir de 10 heures. Président Ousmane Sonko qui s'est déplacé en destination, qui est en mouvement d'ailleurs, comme ça, sur la corniche de Dakar, pour aller répondre à la justice sénégalaise. Nonobstant, il faut signaler, dès sa sortie de son quartier, il y a eu quelques échauffourées parce que des véhicules étrangers à son convoi se sont encastrés même dans quelques de ces véhicules, 2 de ces véhicules, et y ont causé des dommages. Ce qui a provoqué la colère du président Ousmane Sonko qui est sorti pour leur demander de sortir de son convoi, sinon il n'allait pas bouger. Chose qui a été faite. Et là, actuellement, on a repris le trajet destination palais de la justice. Le président Ousmane Sonko ovationné, soutenu par le peuple sénégalais, que ce soit les usagers de la route qui le saluent à coups de klaxon. Nous sommes sur la corniche ouest de Dakar, destination le palais de la justice de Dakar. Le président Ousmane Sonko est attendu en procès pour l'affaire concernant le Prodac, détournement de 29 milliards, dont le brillant Birahim Seck, président du Forum civil sénégalais, avait déjà écrit un livre parlant de festin au Prodac, mettant en cause le ministre Mame Mbaye Niang et d'autres entités de ce gouvernement de Macky Sall. Présentement, nous sommes en branle. Mi ngi noonu Radisson Blu, les gens ovationnent le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu fu mu dem nit ñi nuyu ko
yéen a ngi dégg klaxon yi yéen a ngi gis askan bi ñi ngi yëkkati loxo président Ousmane Sonko gis yaa ngi nit ñaa ngi klaxonné président Ousmane Sonko usager yaa ngi yëkkati seen loxo lii la yàlla def lii la yàlla def corniche bi waa jooju chaque semaine mu jaar fii du dégg ku ko klaxonné mi ngi noonu waa UCG ngi noonu ñu ngi klaxonné président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko sur la corniche ouest de Dakar destination le palais de la justice de Dakar où le président Ousmane Sonko est attendu en procès de l'affaire du Prodac détournement de 29 milliards aujourd'hui ce gouvernement veut en profiter pour nier l'existence de ce rapport qui a mis en cause, qui a épinglé Mame Mbaye Niang. Vous voyez, nous sommes au siège de la Banque mondiale. Les gens sont en hauteur, ils sont au niveau de leur terrasse. Ils applaudissent, ils acclament, ils soutiennent le président Ousmane Sonko. Le peuple se libère. Le peuple est avec le président Ousmane Sonko. On progresse. ñoo ngi dem nit ñaa ngi kii klaxonné taximan yi yéen ci biir convoi bi même su fekkee ni ñi ngi carrément ci ginnaaw véhicule sécurité au moins ñoo ngi progressé jàmm rek lay am président Ousmane Sonko. moto yi ngeen di seen ñi ngi koy accompagner la presse nationale la presse internationale aujourd'hui Dakar